المختار في القدم ثم القلب ذو دار مولانا وسلي يا إله وجزينا أبدا إيه بفيت يلا بوفيت من خيرة حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي زيد مني
وأفواحها ولا فأعطينا في اللقاء ما عتيد منك من الغفران والعفو والإعداء عن سيد الأيمان وسليا يا إلهي فينا أبدا على محمد جبل تخومك اليمن أزكى سلامات وأعلاها وأفواحها على المطيب في حاليه معصر من يقدم لها من مقرين جبل جدًا باي فاطمة على محمد واو مختارة صبيا ندفلني أزكى سلامات وتسليم راعي ترى على الحبيب صفي طاهر الذي يا إلهي جزينا أبدا بكل على محمد واو مختار جبل تخومك اليمن ما حنا حب إلى لطي الحبيب وما يخفى على سيرة المحبوب والسلام يا إلهي وجزينا يا رسول الله خالي برازيل دفلني والآل والصحب أصحاب الهدى العلماء حب الأسرار للأمة في تسليم يا إلهي جزينا أبدا على محمد صبيا من دفلني الربيبية وبه ما أبغث لك إلى طريقة الرشد والخيرات والخير يا إلهي وجزينا يا رسول الله سنگ بيت مدينة واسبب علينا بحور الخير والكرم عميم شيعاتنا يا مرجع يا إلهي وجزينا أبدا على خليفة بسمامنا وليس لي عملنا ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والفارقين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما آمين خلي برزلتي أن أصيب العلي رضا ستري
وأشياخ وعلم على نبي وعلى لا إله سلام ربنا دائما أنا صبيا أرجوك يا ربنا في كانت متنا بداعة غير مزجات الغالب على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما افلني تيانا وبعت يا ربنا بيع الفضول فكل مجيد ربنا بالجود والمال على نبي وعلى أجمعين سلام ربنا دائما أنا صبينني يا رب صل على المحمد سيدنا وقبل شفاعته فينا صلي على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ونغار صلي يا إلهي كيف صبينا انت بدفلني لخطك يا رب صلي على محمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولغنغار صلي يا إلهي إيه كنتم تخاو يالنا نزيارة جنين جبلن تخاو جبن طاعته هدي محبته كذا اتباع الذي ياتي من أنا صبي ينتبه لخوتك على ما تقام إن أعظم جمال سنتي من جلة الجبال وصلي يا إلهي ليس نفقا على حبني بلا عمل وتابعا سنة أردت أنا واكر من برمتوا لخطك وكسرة الشوق في لقيال سيدنا من العلامة لذاك فالطهرنا صلي يا إلهي موت مالك لخطك وكسر ذكر صلاة ثم نصرة دين ونصرة لخطك ثم نصرة دين ثم نصرة دين ناصر الحق لغتك حقي بالحق طلعت الحق لغتك ناصر الحق حقي بالحق طلعت الحق لغي ناصر الحق حقي بالحق طلعت الحق ñetti mooy taarix bi ku ci dee tàbbe aljana yóbbaale say doom ci diine sa tigir yi jóge kën la may jabar tàbbi aljana diine koo ca may jabar mu tàbbi aljana ak nday ak baay loxo ca kaw
bul di jànni sa yaay ci diine fonk nday ak baay ci diine na ngi dimbali yaay ci diine fonkal nday ak baay ci diine Mam Maodo ko wax jaxaay ay waxam tuuti lii la góor gi wax jaxaay ay waxam tuuti jóg leen taxaw Mam Maodo ko wax jaxaay ay waxam tuuti jóg leen taxaw lii la góor gi wax jaxaay ay waxam tuuti jóg leen màggal Maodo jóg leen màggal Maodo jóg leen taxaw ngir Maodo jóg leen taxaw màggal Maodo lii la Maodo wax jaxaay ay waxam tuuti Mam Maodo ko wax te kuy ay waxam tuuti moom ko teg fu wér téere Yàlla bi mooy alxuraan ci diine ak hadiis yooyu teg ca ijmaa kun di julge alay ci sharia ak haqiqa boo soppee Cheikh yow wala nga dee doon waliyu boo soppee Bamba yow wala nga dee doon waliyu soppee Sëriñ Tuubaa yi wala nga dee doon waliyu soppee Sëriñ Fallu yow wala nga dee doon waliyu soppee Mam Baay Ñas yi wala nga dee doon waliyu soppee Sëriñ Fallu yow wala nga dee doon waliyu soppey Sëñ Babacar Si wala nga dee doon waliyu Mam Maodo ko wax walan yamuuta yuhibbu shaykhana illa idha sara waliyam biatina bokki São Paulo tabe aljana Porto Alegre tabe aljana xale yi yooyu ñoom tabe aljana bokki Fasondo ñoom tabe aljana soppey Xalifa Mbay tabe aljana soppey Sëñ Fallu Mbàkke tabe aljana soppey Xalifa Mbay ñoom tabe aljana soppey Sëñ Muntaxa Basiru tabe aljana soppey Sëñ Muntaxa tabe aljana soppey Sëriñ Habib Mansour tabe aljana maa ngi laaj saal bi ku fi gën a bëgg Sëriñ Habib Si maa ngi ñaan ku fi gën a bëgg Sëriñ Habib Si mu borom daara ji nga jug taxaw ñu màggal ko soppey Sëriñ Habib ñoom tabe aljana ana Baay Faal yi tabe aljana soppey Maam Cheikh Ibra Fall ñoom tabe aljana ana Baay Faal yi tabe aljana ana Baay Faal yi ñoom tabe aljana bokki Baay Faal yi ñoom tabe aljana soppey Cheikh Jëmb Fall tabe aljana soppey Cheikh Ndigal Fall tabe aljana soppey Sëñ Moodu Aminta Fall tabe aljana soppey Sëñ Ablaay Fall tabe aljana yow Tijaan be ci diine yow Tijaan be ci diine yow Tijaan be ci diine boo jullee suba mbaa julli génn ci diine nga jël sa kër jàngal Fatiha muy benn yoon ana soppay borom kaw sarafal def leen nii ngir gërëm ana soppay borom kaw sarafal def leen nii ngir gërëm boo jullee suba mbaa julli génn nga jël sa kër jàngal Fatiha muy benn yoon astaghfirullah العظيم الذي لا إله إلا الله هو الحي الخيوم فنويريان صلاة الفاتحة بالله وبركاته صلاة الفاتحة ومن يقبل صلاة الفاتحة نجاند كدور فكيون نتكتر
إلا الله تموي لا إله إلا الله لا إله إلا الله جبلن مكال يالله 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 الله واحد يالله جور كن تكن جور كو أمul ndey amul baay bur yàlla kenn la nga teg ca jawhar yi mu fukk ak ñaar allahumma salli ala ayni rahmati allahumma salli ala ayni dana julli ci yonent allahumma salli ala julli ci yonent allahumma salli ala ayni rahmati li mu fukk ak ñaar yangi juróom ñaar yonent bi teew Abubakar teew Seydina Omar teew Seydina Ali teew Seydina Usman teew Cheikh na Tijaani teew ataqalluqu ma qadami shiyawa salliyan ya ilahi yo wasiyan aba yo waaye mbokk yi maa ngi ñaan ku nekk ci saal bi nga jug taxaw toogaat ñu màggal sayyidana Muhammad rasulullah ta'zimu wa intizam ayna tadhakkaru habal qur'ani wa ashabil salliyan ya ilahi wasiyan abada إن القرآن هو الميزان تعرف منهما حويت من الأشواق والسماء صليا يا إلهي يا من يريد جنان قدي سكنه فقد من طلب المفتاح وصليا يا إلهي وسيا أبانا إذ أتى كان مسرورا يقال كن مسكوك كن مسنم كن مسكوك يبني لك كن مسكوك يبني تايا كن مسكوك يبني تسنغ كن مسكوك يحال والمال كن مسكوك يا جرما كالنبي جرات الكمال يبني لك كن مسكوك دانك جينا لو دي جينا جينا سوما ديوكو ويما تبارا لو دي جينا كن مسكوك يا جرما كالنبي جرات الكمال يا جرما كالنبي جرات Ilmunya lakal, wampau lagi kau gambar. Ilmunya lakal, sampau lagi kau gambar. Ilmunya lakal, sampau lagi kau gambar. Ilmunya, kan masih kerja, kan masih kerja. Badak kan matun bila alamat. Sulian ya ilahi, wow, wasian abada, ahanallah. مدت فترة من الرسل إلا بشرت قوامك الأنبياء waaye ku ziyaare bu jóg ku ziyaare jëkul yeneen ci bi yàlla na nga ko ziyaare bokk mu ut ka tuuti soo demee Madinatul Munawwara ba jàkkaarloog borom barrière leer ba ci ngay xam ni ka fa tëdd mooy Sayyidana Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dégg ay waay maa ngi ñaan ñu déglu yenentu boobu nag Io, amico, convento con un
yenent boobu nag suñu mag ñi fi nekkoon ñépp moom lañu sànni loon carte kenn ku ci nekk ak déglu ni ki fi raw waa ma ni téema leen a déglu bopp bu ngeen waxtaanee ba pare mu continuer ñu dégloo man kat sëriñ bi daf maa indi woon waaye lim ma fi doon indee dafa am ñu ma ko dàq dañ maa indi woon pour wax ma ñëw ci salle bi fekk fi ñu ma dàq wax dafa mel ni kon man maa raté sama vocation comme mun leen a déglu nag maa ngi leen di déglu ba sëriñ bi ñëw su ma laajee lu tax ma ne ko damaa ñëw di wax fekk nit ñi di wax su ngeen paree da ngeen wax bi di bal dëgg la man nag li ma yor damaa xam li muy jar de suñ ma mënta déglu rek ma déglu no amul bismillah kay man yonent bi laay tagg ñépp naan tekk